asalaamaaleykum sama gaay maa ngi leen di ziare bu baax di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di yokk abonné yi yéen ñi nga xam ne yéen ngi doog a dal ci vidéo yi abonné leen yéen ñi abonné ba pare moom yéen moom dama leen di waaye du leen wax dara quoi yéen like leen vidéo bi rek après ñu avancé gaay combat bi jàll na mais xam ngeen ne man ak VAR ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi moo tax foo leen jaar ma VAR diglu leen waaj yi bu wër an ci lamb laa ko teg. seetaan nga yow am nga loo def ci combat bi ba gis ni combat bi ni muy demee est-ce que def nga loolu. su Boy Niang daana Balla Gaye numéro 2 man bàyyi liggéey Serigne. nga bàyyi liggéey Serigne. man bàyyi liggéey marabu. su Boy Niang daanee Balla Gaye. Balla Gaye su Boy Niang daana Balla Gaye xam nga mbir bi. li nga wax rëy na de. xam nga mbir bi. léegi yow fi mu toll nii yow looy wax waa koñ ba laa bëgg nga wax moom. parce que gis nga lamb dootuma wax diw moo def li diw moo def la ku ñëw man def ko ñaan sécurité li mu dem yoonam man dem sama yoon. moo gën ci yow de yéen damaa yaakaar ni yéen da ngeen di bëgg a dee quoi yéen doo leen bàyyi di wax ci làmb ji di wax ci football bi di wax lu ñëwagul laaj ne ngeen doo leen ko bàyyi waaye man tamit du ma leen may dara tant que bàyyi woo leen ko du ma leen bàyyi. mais nag gars yi kam combat bi lu mu neex bu ñu fàtte ni suñuy milliards du rees na leer de suul gaz du ko telee xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere loolu bu leen ko fàtte ñun ñu ngi ci combat bi commentaire ay amateur làmb lañ ay amateur football lañ mais suñuy milliards du rees loolu bàyyi leen ko xel te 3e mandat dañ ko fiy tere mais nag gars yi dañ waxante dëgg mais Balla Gaye mi daa war a bàyyi bëri de yow ñaari fan ñett moom lu mu doon waxal nees looloo ko dal fi mu toll nii moom day daanu daan fi mu toll nii dafa war a bàyyi ñun ay doomu géejawaay lañ am géejawaay lañ dëkk géejawaay la ñuy yeewoo deretu géejawaay mooy daw suñu yaram yàgg nañoo bégal nag yàgg nga ñu fee indil ndam bu nekk Balla kontaan loo nga ñu fi ngoon bu nekk kontaan loo nga ñu fi dawloo nga ñu fi ba golf dem nañ fu nekk ndax yow kontaan nañ yàgg nga ñëw bégloo mais fi mu toll nii moom bu ñu waxantee dëgg rek Balla dangaa war a bàyyi quoi instant bi moom yi gis naa ne sa yaram bi jaxasoo na benn jaxasoo boo xam ne mënatoo ko réparer mooy yow fi mu toll nii yàgg nga jël ay doom yoo xam ne pour nga retrouver waat sa niveau ba mën a amaat doole bi nga amoon mënatul nekk kon Balla instant yi bàyyil xodde ko sa nag balaa ngay lakkale xaw ma noonu la ko alofi di waxee Balla bàyyil làmb bàyyi na la ni mu la jàppe woon noonu la bàyyi instant yi bàyyil xam naa ne góorgóorlu nga ndeysaan combat bi entraîné nga rey sa ngay sa bopp contact nga mais niveau bi mënatul ñëwaat loolu moom ñun xam nañ ko quoi champion nga ndeysaan kontaan loo nga ñu fi def loo nga ñu fi lu nekk toj nga làmb ji tey bari nga ay jeunes yoo xam ne révéloo nga leen mais Balla boo bàyyiwul day gën a ñaaw te ñaaw na ba noppi parce que li ma nekk di gis nii bu continuer yeneen booy dañ lay escanté de lu leer laa la wax yeneen booy yi mujjee ñëw fa nga tolloon ba ngay daan ñoom Yékini fi la booy toll instant yi boo bàyyiwul day gën a ñaaw mais gars yi ñun dañuy waxtaan ci làmb di waxtaan ci football mais tamit li ma leen di fàttali mooy 3e mandat dañ ko fi tere de te instant yi dañoo soxla suñu palais bi quoi yéen gisoo leen ñu woote benn setal national bu ko defee ñu dem palais boobu dindi mbalit ya fa nekk dindi poussière bi te nag neexul ba neexul mais palais depuis 1960 bi ñu amee indépendance ba léegi président yi fay dugg yëpp benn jabar la ñu am. moo ma jaaxal. tey jii nga dugg tey monsieur mi imaginer monsieur mi ñëw am ñaari jabaram léeg-léeg nga romb buntu pale dégg ay histoire mu nekk foofu taxaw seen diggante naan leen Aïda Mbaye yow noppil xujjal teel sa làmmiñ xam nga yooyu nga toll buntu pale di ko dégg dafa neex léeg-léeg nga taxaw fële naan ko président xujjal moo tooñ. mais ñun dañoo namm yooyu quand même mais palais boo xam ba fa rombee comme dëju liir palais boo xam ne boo fa rombee doo dégg dara palais daa war a am ay histoire jigéen ci biir palais bi ñuy romb di dégg coow li di dàqante xale yi di toj ay kaas mais palais boo xam ne mais gars yi wax leen ndax fi mu toll nii palais bi jotul nag sawaay monsieur le mi dugal fi ñaari soxnaam ñuy xuloo atte président yooyu dafa neex xam naa ne sax xam naa ne sax ñooñu ay ibaadu lañ quoi mais
mais da ngeen ñëw war a dimbali ci sawaay koo xam ne moom daal ay bongo maan la fay woo yenn saa yi suñu tataam Mariam yenn saa yi mu woo ay bongo maanam ñu ñëw bongool ko foofu ba mu neex man affaire boobu jaaxal na ma lan moo tax président yi benn jabar la ñu am man affaire boobu jaaxal na ma trop nag te président Ousmane Sonko ñaari jabar la am bu nekkee président ci réew mi dina ma jaaxal ndax président bu am ñaari jabar musuma koo gis te moom daa am ñaari jabar kon cas bi dina naqari de mais Balla Gaye bàyyil en tout cas loolu moo nekkoon sama xalaat mooy Balla Gaye bàyyil bëre Macky Sall dañoo bëgg a def set setal national ndax suñ palais bi dafa tax suuf dafa am poussière beneen bi ci topp mooy dañoo bëgg ñëw palais di àtte ay xuloo ñaari jigéen président taxaw ci digg bi naan leen noppi leen ay bu ma déggati seen kàddu yooyu dafa neex mais palais boo xam ne comme dëju liir man instant bi ma président recevoir woon sax damay bañ parce que boo demee foofu mooy loolu quoi. yéen ñi ànd ci ambiance bi nag ambiance palais bi yéen ñi ci ànd ñëpp wan leen ma seen bopp ci commentaire yi gars yi maa leen di xaar foofu di leen wax na ngeen dem ci Sarata dafa indi ay arrivage yu bees tàq ay arrivage yoo xam ne amul fenn yoo xam ne nee naa leen ay yére yoo xam ne ngeen doon toog ci télé bi di ko gis moom la leen Sarata indil ba noppi di ko leen ko jaay ay xéwal yoo xam ne amul fenn ay xéwal yu yomb da ngeen koy contacter ci numéro bi. boo leen ko woowee jotoo leen ko bàyyi leen ko message incha allahu rabi li ngeen bëgg di ngeen ko am yéen xale yu jigéen ñi daw leen gaaw te affaire yi yomb na te seerul foo nekk dinañ la livrer sa yére kon daw leen ci Sarata. xam naa ne góor laa loolu laa gëm loo xam mënuma ko alal jaraluma ko bu ma ko jaraloon du ma yegg si fii nguur jaraluma ko mënuma gënal sama ngor ko am na loo xam ni. xel mënu ko waru ko xalaat en tout cas si man politique bi nag jaxasoo boo xam ne kenn wóolatul kenn waaye nag ña doon gore ñu ngi gore ba léegi loolu aussi ñu xam ko. Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay. Worldwide Business Group est là mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën foofu. moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de dañoo am ay ingénieurs en bâtiment ñoo ñëw tracé na sa kër tabaxal la ko am tamit ay électriciens en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. alors n'attendez plus lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor mooy bi gën a gaaw. appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13.